nga xam ne bokk na ci jamono yées ci jamono ndax jikko yi ni muy wàcce mar d'Italie laqad xalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin da ngay gis nit di ko yàkkawliku di ko naw ba mu yàgg dootoo ko sax bëgg a xam ndax jikko ju suufee te loolu nun ñëpp teg nañ suñ bët da nga ciy gis léeg-léeg ñoo xamante ne ni même bu ak bokk doxoon seen diggante bu doon boo ko xeetee ak lañ set mu dañ da nga ko xeet ndax seenu melokaan kon sonn ci njaboot gi jot na te ab sëy société la ñaara ko seq ndey ak baay bénéfice bi mooy doom yi bu doom yi baaxul société bi daa perte kon sonn ci baax na lool moo tax ñu sonn ci jàngal ko noonu nag danoo defee ni yërmaande mooy wuuf sa doom rek foo wëlbatiku say bët tege ci moom sëñ Moussa daa wax ni kuy yar doo yërëm kuy yar doo yërëm te dimbali nit ak yërëma ko dëgg mooy teg ko ci yoon teg ko ci yoon kaso bañ koy tabax néewuñu kenn tax ñu di ko tabax waaye ku dëng sa wàll nga ca ngay fexe ba mu jub ak ñaaw war naa tax nu delloo sunu xel gannaaw ci nin fi bokkaloon nekk te nekkoon ca lañ war a ne waxtaane seeni jikko ñi leen dund fàttaliku ci gone yi leen di dégg ci xamuñu leen man caa jànge loolu rekk mooy solo si ndax ñoom lañu góobee ca seen liggéey boobee yóbbu nañ ko waaye jumtukaay yi ñu doon liggéeyee mi ngi fi te sëñ Mbàkke Soxna daa waxoon lu am solo mooy kuy wut référence xool ko ci biir suuf waaye ñi ci kaw moom ku leen romb ku leen roy mën ngaa juum ñi ci biir suuf nag boo doon ab examen jàll nañ seenu dund jeex na te amuñu benn taas bu leen ngor di tilimal walla diine gaañ-gaañ bu ñu gaañ diine kon laaj na ci jataay yi ñu leen di fàttali wa amma ma yanfa'u naas fa yamkus fil ard kon lu am solo la moom nag jëmmam danañ ci jànge lu am solo te mooy doom boo ko amee yar ko ndax bu yaruwut mëlta am résultat bu baax danañ mën a jànge ci jëmmi Cheikh Abdoul Fattah éducation de base jikko yu rafet ndax Sëñ Tuubaa bi ko mag ñi laaj ndaw luñ yarut dani bu màgget di mag mu xamadi ñaata njuumte moo am ci pénc mi te mag mu xamadi def ko ndax mag kenn mënu ko yar gone la ñuy yar waaye mag moom de su ko yar te gone yi li ñuy gis loolu la ñuy roy kon dañ leen a war a wan li baax te mag ñi nekkoon ci muy sunu ndono nu war koo sàmm yooyu yépp dundam symbolisé na ko moom it mënee su ko tudd te tuddoo mbokkam ma di sëñ Muhammad muy dund gu barkeel goo xamante ni góor ñi ak jigéen ñi ñépp a ci am wàll ndax ndamal jigéen mooy jur doom mu tekki nga dee dem àjjana loolu dong mooy ndamal jigéen su ko jigéen amut daa perte ndamal jigéen mooy jur doom mu tekki nga dee dem àjjana tekki nag du xaalis tekki du am kër gu rafet tekki du yor compte banque walla oto bu rafet déedéet tekki mbaax la ndax mbaax a tax ñu di ko waxtaane lépp loo xamante ni booy dem bàmmeel mënoo koo yóbbaale loola bu ñuy lim tekki dañ ko fay ba tekki dëgg mooy dem bàmmeel mën a nelaw dem bàmmeel mën a nelaw loolu nag yar mooy tax nit ki man ko
te yar diine koy def lislaam moo tax seenug dund am njariñ te bokk yi yar soo ko bëggee def ba doom ji juddoogut nga koy tàmbali boo xasee xaar ba mu juddu te def na la ko mënatoo ko wàññi ndax da ci am ci jikko yoo xam ne ci deret ji la ne da ko judduwaale looloo tax mag ñi doon tànn waajur wu jigéen doon tànn itam waajur wu góor ngir mën a am njaboot gu barkeel bokk juri doom ñépp baax yombut ku ci amub lim rekk am nga ca koo xamante ni boo sañoon doo toog ci mbooloo mu waaxu wut si la ñu ni kii yaa ko jur ndaxu melokaanam kon tomb bu am solo la bu mat a bàyyi xel yar a nga koy tàmbalee ba gone gi ganeegul àdduna moo tax aw jiw dañ koy tànn ngay tànn moo tax nit balaa wut ku ko wettili war naa xam ba xam ban façon doom la bëgg yan jikko la bëgg doomam comporté woo ko mu tàmbalee nag ci biir famille boppam di jeex jikko yooyee yan jigéen moo ko fi am ci biiri bokkam walla xame ju yàgg ja nga xam ni doo leen laajte duñ la laajte nga dem wuti fa walla fi dañuy wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur te suñ borom daal lëkkale njaboot ak néegub sëy bu néegub sëy bi jagut njaboot gi mënta jag te jigéen ñu bari ci ëtt bi lañuy sonn sàggane néeg ba boo sàgganee néeg ba nag yaa koy photo te solo mbubb yéen a yam bu photo ba génnee mënoo fexe ba sol ci mbubb xanaa beneen photo loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax te sunu jigéen danoo sàggan dañuy dem ba paase njurum doom door a raxasaayu door a commencé góorgóorlu ni ginnaaw sama buti tuur na fi booy ba ma góorgóorlu te fekk li yàqu-yàqu na ba pare loolu yi nag la mag ñi xamoon moo taxoon ñu doon sonn ci seen njaboot gu jigéen ci yar leen sonn ci njaboot gu jigéen gi ngir orienté leen sonn ci njaboot gu jigéen gi ci xool fi ñu leen di dugal lu tax ñoom barke lañ doon wut barke la mag ñu doon wut noonu nag fi mu toll nii moom wutuñu barke la ñuy wut barke woom na fu muy dem lu mu am loolu la ñuy laajte koo ni sa doom ji jigéen ji dama ko bëggal sa doom la ñuy laaj mooy sa doom fu muy dem ak lu mu am waaye barke moom soxlaatuñ ko mag ñi nag dañoo xamoon ni aw xal bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon aw xal bu amee ngelaw te ami bokk mën naa gën a boy taal bañ ko tibbe woon looloo tax njaboot gii boo leen di tudd seen waajur yi dañuy mel ni benn génération boo xam ne noo bokk aw dundin loola mooy xal wañ tibbe woon ca taal ba mu amee bokk muy matt ak këriñ bu fa ngelaw jaaree léegi da ngay tibbalaate waaye déetoo soxla foo tibbe ji woon bokki xal matt la ak këriñ waaye ngelaw mooy yitte ji koy upp ngir mu dem ab sëriñ itam doomi sëriñ ay mbokkam mooy ay taalibe sëriñ nag bu amee taalibe te amul yitte du dem fenn xalwa ci géem dong lay mujj man nga am mbooloo te amoo yitte bu boobaa géem képp lay def mooy day mel ni danga julle ji ca yokk wa muy dellu gannaaw loolu borom sarit nañ àndul ca yokk wa ci gis ñoo xam ne loolu moo leen di gaar kon Cheikh Abdoul Fattah ñaar ñi ko jabootee ñu tànn lañ ca fa ñu daan tànne
gaa yu baax yi loolu yi nag moo leen may wàccuwaay bii ñu am. soxna Lo Diop mus nay wax ak Cheikh Abdul Fattah xam naa ni njabootam mel sedd na xolam mu ni ko Abdul Fattah mu ni ko Mbàkke mu ni ko doom ju baax day ak a baax doom ju baax day siggal waajuram waaye sëñ Fattah dani ca tonn ni ko soxna mu ni ko Mbàkke mu ni ko doom ju baax ndey ju baax ko gën doom ju baax ndey ju baax ko gën ndax doom bu jubee baax na bu dëngeet waajuram mën na koo jubbanti waaye waajur wu dëng moom wala yaasu billah moo tax mu ni kon doom ju baax ndey ju baax ko gën ndax ndey bu dëngee mënoo koo jubbanti nun dañ cee war a jariñu mooy kon nun warunoo doon ay dof danoo war a jëfandikoo sunum xel te xool résultat bii ñu am man it ci lay sukkandiku ba jéem a tànn boo xam duma ko teg ci ab taar duma ko teg ci ay aw col waaye ci jikko laa koy teg jikko bis bi set nga gis kon may boroomi étage balaa weer waa del si déwén sëy ba tas mooy jikko ju rafet ju ko téye moo fa néewut bis bi set nga gis kuñ may boroom xaalis balaa yàgg ñu dëkk ci defare mbaa ñuy dem di yéeg ko wàcc te jikko ju baax moo fa néewut kon ci jikko la ñuy tànne jikko waajur yi ko yàlla dénk jikko yu rafet la ñu am te kenn mënta niru bokki jàmbur nag koo gis ay bokkam la niru koo gis rek ay bokkam la niru mu doon it koo xamante ni bi suñ borom dogalee bokk yooyu yii mu am ko doy loowuñ rek baaxuk bokk ya déedéet doy loowuñ baaxuk bokk ya waaye dañoo taxaw ci jàngal ko ak yar ko jàngal ko ak yar ca lañ sukkandiku ngir mën a am résultat bu concret boo xamante ne ni dana jariñ boppam jariñ société bi mu dëkk ndax buñ sukkandikoon ci baaxu bokk yi rek gis nga ko baax yi bokk ba pare melut na mu war a mel waaw moo tax ñu ne deret du fen waaye borom mën na koo wor waaw boo ko ne jàkk da nga xam ni kii ci famille sàngam la bokk waaye nag jikko yi comportement yi mu yor da nga xam ni baaxul daanaa ko misaal ci garabug pénc rek garabug pénc mën nañoo felli bant yépp jóg ko fii bant yee ci jub ñu samp ko fee ca jàkk ji muy déggu nodd bant ya dëng ñu yóbbu ko ci duus ba muy dégg la neen te ñoo bokk garab gi mooy yii daa jub te ñii jubuñu moo tax ay bokkam taxaw temm ci defal ko formation muy jàngal ko ak yar ko loolu itam dañ ci xame ni nun am nañ responsabilité ci taxawu suñ njaboot gi ci jàngal leen ak yar leen rawatina nag jamono jii ñu toll nga xam ne bokk na ci jamono yées ci jamono ndax jikko yi ni muy wàcce mar d'Italie laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnahu asfala saafiliin da ngay gis nit di ko yàkkawliku di ko naw ba mu yàgg dootoo ko sax bëgg a xam ndax jikko ju suufee te loolu nun ñëpp teg nañ suñ bët da nga ciy gis léeg-léeg ñoo xamante ne ni même bu ak bokk doxoon seen diggante bu doon boo ko xeetee ak lañ set mu dañ da nga ko xeet ndax seenu melokaan kon sonn ci njaboot gi jot na te ab sëy société la ñaara ko seq ndey ak baay bénéfice bi mooy doom yi bu doom yi baaxul société bi daa perte kon sonn ci baax na lool moo tax ñu sonn ci jàngal ko noonu nag danoo defee ni yërmaande mooy wuuf sa doom rek foo wëlbatiku say bët tege ci moom sëñ Moussa daa wax ni kuy yar doo yërëm kuy yar doo yërëm te dimbali nit ak yërëma ko dëgg mooy teg ko ci yoon teg ko ci yoon kaso bañ koy tabax néewuñu kenn tax ñu di ko tabax waaye ku dëng sa wàll nga ca ngay fexe ba mu jub loolu danañ ko jànge ci
dundam gi. danañ jànge ci ak dundam itam ay jikko yu am solo yoo xamante ni kenn ku nekk ci ñun dana ko soxlawoo. ndax jamono jiinu toll moom damay ni kenn ku nekk yaay jéem a def effort ci yar sa bopp. yar yiñ yoroon daan ko yare moom yar yooyu damm na, ndax ginnaaw sañatoo dóor sañatoo jéng, yar yooyu moom damm na. bu dee daara ja bu dee école ba buñ fa giseeb yar yow indil nañ la problème. même bu dee biir kër ga am na ci foo xam ne bu fa àggee yeneen jafe-jafe lay dund. kon dafa mel ni kenn ku nekk ci ñun mooy góorgóorlu ba féete boppam foo xamante ni dana mën a am ak jub, te weesuwut nag xool ñi baax nga roy leen. am na kenn koo xamante ni dafa yaru ba yéem ñim daan àndal. ñu laaj ko noo def ba yaru, mu ni nit ñi dañoo bon, li ñuy def loola rekk laa bàyyi, moo ma tax a mel nii mu mel. te nun nit baax le bari na, ñiñ baax le ak a ñoo bari te man leen a roy, waaye dañuy toog di leen waxtaane rek di leen yéem. boo jógee doo fa yóbbaale dara, bu ko defee doo soppiku mukk. moom nag dundam gi lépp barkeel. nga gis ni bokk na ci yiñ mën a royee ci moom ak woyefam. woyef, nit ku woyef la lool, ak daraja ji ko yàlla jox ak fi mu bokk, personnalité bi ak dignité bi. te bu ngeen jaxasoo da nga xam ne nit ku woyef la lool sax. loolu dañ nit da ko war a jànge, muy woyefal sa bopp, tawaadoo. dañu gis ni Cheikh Abdou Fatah nit ku woyef tooy la, ndax woyefaay boobu yi lu mu dund la te lu mu incarné la lool. ndax yàlla dénk na ko xam-xam, bu waxee des na ko dégg. yàlla dénk na ko connaissance, bari na ñoom xamanteel, te réew mi am na fuñ ko teg. waaye jihaadu nafs moom la def, mooy xeex ak bakkanam ba not ko diirub li muy dund. te sëriñ nekk ci kaw suuf foo ko gis ndaw la luñ yónni, waaye yitte boppam taxu ko jóg. te daraja ji sëriñ am la am, ndax ñoo bokk fuñ ko jële, muy diggante soxna Fatma, soxna Loo Jóob ak Cheikh Fatma. kon nit ku woyof la lool. woyofaay boobu yi tax mu jekk àdduna, te doo ko bett mu taal ab kilim, doo ko bett mu taal ventilateur, doo ko bett mu yor wantaay. su ñaqee ba ñaq dal turki dara bi ngay gis mu def ko ni fomp ci kanam gi, continuer toogaat. te loolu ab wan nit ñi modeste ci ak dund rekk ko waral. nga xam ne yow mi koy séen wàccuwaay bi nga ko jox bokkul ak bi mu jox boppam. kafe rek buñ suukarul la daan naan, boo wax mën la suukar soa la, suukar muy soa la, waaye kafe guñ suukarul bu xellee moom lay naan. loola not gum not bakkanam moo ko may. biir néegu boppam bi mu daan tëdd boo demee mat laa nga fay fekk ci suuf akum ngegenaay boo xam ne ci fekk ci suuf akum